ayca waajal tabaski version 2021 Alphie Cuisine ànd ceeg REEN herbe épices diffusion bi 17h la chaque jour ayca ñu dem ci recette du jour bi. ayca waa Alphie Cuisine nuyuwaat naa leen sama gars yi ziar leen ayca li ci des bëreetul de toujours ci accompagnement yi waaw tey nañu laalaat tuuti accompagnement waa daal di stop tuuti ndawal bi defar naa benn sauce tartare defar sauce cocktail defar benn salade exotique bu neex defar ay pommes de terre potatoes toujours ma ciy ànd ak sama gamme REEN herbe épices bi nga xamante ni pack tabaski bi tey moo ñëw ma utiliser tamit légume bi nga xamante ni bokkul ci pack bi waaye légume bee ngi yëngal réew mi waaw légume bi bu ngeen ko amul yéen a ngi rate sauce tartare bi mayonnaise laay soxla capre cornichon citron persil ak tuuti soble dama koy fejjet ba mu sew voilà daal di koy def ci sauce mayonnaise bi def ci sama citron d'habitude dañuy jël sauce Worcestershire sauce tey la ma américain yi di rey sauce bu naqaree wax boobu moom la ñuy jël di ko ci def waaye man nag dama jël sama épice légume bu REEN herbe épice bi nga xamante ni épices yi ci nekk doy nañ ma saf na sàpp te day neexal sauce di neexal lépp loo xamante ni légume la di neexal salade waaw di coloré ay ñànkatang di neexal pâte di neexal vermicelle di neexal couscous maa wax lii waaw kay moom laa ciy fejji nii ku dëggan wàll daal di ko ciy dóor ci sauce bi daal di yëngal nga am sa sauce tartare bu neex boo xamante ni soo ko cappee ci xëlba bi dégg jàmb boobu mën nga ko lekk ak brochette ba pare sauce la daal boo xamante ni mën na accompagner lakk yàpp wàjji yeeg ñoom seen gaa yi ngi laajte luy wàjji ndar-ndar yi ñoo koy wax lakk booy wax lakk yàpp ñoom ëllëg ñu wax lakk yàpp dañuy wax wàjji yàpp waaw wàjji moom ci vocabulaire boobu laa ko xamee léegi potatoes bi moom tamit dinaa ñëwaat ci légume bi ñëw ci piquante bi voilà toujours ngeen di leen fàttali que ni leen déwënal spécial REEN herbe épices dafay am après tabaski bi yéen li ngay def mooy da ngay photo sa li nga préparé ci tabaski bi ñi nga xamante ni ñoo def seen achat ci pack tabaski bi ak ñi jënd épices ñoom ñëpp dañ leen di defal sélection def tirage au sort ñu mën a remporter ay prix yoo xamante ni ay bagages su Alphie shopping la ak ay carrousel yoo xamante ni REEN herbe épices daf leen koy offrir pour ngeen mën ci denc seen ay épices voilà pour ngeen mën si def seen épices yi ngeen jënd léegi nag potatoes yi au four lay dem ma wis ci tuuti huile d'olive potatoes nag moom man moo ma dàqal frite parce que neex na croustillant la ba pare dafa saf xam nga pomme de terre ni mu fàddee nga assaisonné ko dóor ci sa épice su légume lu ne ngay dégg waaw léegi sauce cocktail bi mooy ñëw ak salade exotique bi voilà accompagnement yi gars yi dañ koy laaj parce que de plus en plus nit ñi dañuy éviter di lekk yàpp bu tàng bi voilà ak viande rouge donc ñi nga xamante ni fooruñu ci ndawal bu accompagnement yi ñëwee ngeen dóor ci rek waaw kay mayonnaise moutarde sauce barbecue ak sauce ketchup moom laa mélangé moom tamit ma def ci épice légume bi tey épice légume bee bomb sama pack yaa nga na la tege ñoom lakk yàpp ñoom épice viande ñoom épice nokkos ak ñoom épice sauce ñu nga na la ci arrière plan ba na la rangele di seetaan waaw ñoom dañuy seetaan recette bi tey du ñu dugg de yéen du ngeen dem tey fan yëpp yéen a ngi yëngatu légume bi tey mooy ñëw def bagaasam yéen ngeen toog waa pack tabaski toog leen di ko seetaan voilà bu ngeen defee seen achat pack tabaski ci REEN herbe épices bu leen fàtte jënd légume bi je vous le conseille léegi ananas bi li ñuy jël daal di koy génnee chair bi daggat ko loqati chair bi fejet ko ba mu sew daggat sunu pomme am nañu maïs na li ci côté bi ak tuuti soble facultatif parce que dama ko doon bañ a sànni daggat sama tomate daggat concombre daal di mélanger yëpp assaisonné ko ba mu neex def ci tuuti sauce cocktail voilà xorom def ci sama épice légume nga am sa salade bu neex boo xamante ni salade bu fraîche boo xamante ni bokkul ba tey ak sunu yeneen salade yi ñu defaroon semaine passée voilà su ngeen bëggee mën nañuy ñëw ci accompagnement yi chaque jour waaw dañu xam ne fi mu nekk nii cëppaandaw bi ndawal bi dóor nañu yu mag yi dafa naa benn wala ñaar mooy des waaw bu ci xajee ñu dugal ko ci bu ci xajul tamit après tabaski rek ñu ngi fi waat incha allah rabbin yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko te tal ko léegi dañuy assaisonné jël ñeex bi ñu récupéré woon ci ananas bi def ci léegi ñu def benn kuddu sauce cocktail def xorom def citron def tuuti huile d'olive daal di koy assaisonné ba mu neex voilà salade yi nañ koy assaisonné def sunu ay vinaigrette yu neex yoo xamante ni dafay neexal fête bi daal voilà
sinon jël leen numéro de téléphone yu baax yi pour mën a def seen ay commandes toujours ba léegi temps des na Pack Tabaski yee ngi dem macha allah bu ngeen ci amul di ngeen ko regretter voilà. waa Europe dinañ leen mën a yóndee waa États-Unis tamit bu ngeen def seen ay commandes ñu mën leen ko envoyer GP yaa ngi fi voilà am na ñuy laaj ca waa Espagne GP yi itam ñi ngi fi waa Sénégal yéen da ngeen di jël numéro de téléphone bi fu ngeen toll rek fu ngeen nekk ci Sénégal dañ leen koy livrer tamit. voilà ren herbe épice jël na ay matuwaayam ba fu waaye toll rek dinañ la livrer say épices léegi bu ñu mélangé dagg tuuti persil def ko sunu salade voilà persil bi daf ñuy andil fraîcheur dafay rafetal salade ba pare baax na ci digestion voilà comme viande la ñuy lekk nañu utiliser toujours fruits ak légumes yi nga xamante ni dafay faciliter digestion bi lu ci mel ni pomme yeeg ananas yi suñ ko lekkee boole kook ndawal bi dañuy am digestion bu facile digestion boo xamante ni du ñu fër daal comme séeréer yi ni ñuy fëree. voilà Aïssata Ba moo remporté 2e Pack Tabaski bi nga xamante ni moom la ren herbe épice maye ci Alphie Cuisine voilà Sarah Gaye mooy 3e personne bi nga xamante ni moom moo remporté épices yi nga xamante ni moom la ren herbe épice maye ci Alphie Cuisine du Alphie Cuisine mooy maye ren herbe épice moom mooy maye ay épices voilà sauce tartare bu saf-sap sauce cocktail bu ne muut ak salade salade exotique ak potatoes yi nga xamante ni bàyyi nañ ko 30 minutes ci four bi ba mu ñor xomb hyper croustillant tey moom lañ fi wàccee sama gars yi Ramakoli ñu ngi koy nuyu di nuyu Rahma Niass Rokiyatou Sow moom sous-marin la dafay seetaan mais du commenter may nuyu sama sous-marin yëpp Maam Khady Fall tam mi ngi seetaan Nafi Ndoy Aminata Diouf Ndey Soxna Mbay tamit mi ngi seetaan Adama Coy ak Sadio Dafanka moom tim ñaareel la bokk nee na naa bàyyi ñaareel yi awa yee ko yor waaw aywa sama gars yi bu leen fàttee abonné wu partager vidéo yi like comme ni ngeen koy defee ci Facebook bi YouTube bi Instagram TikTok WhatsApp voilà fépp fu Alphie Cuisine nekk on se donne rendez-vous demain incha allah pour beneen recette tey dañu léger wa rek yombal ko accompagner voilà je vous souhaite une très bonne dégustation et à demain incha allah. ca waajal tabaski version 2021 Alphie Cuisine ànd ceeg ren herbe épice diffusion bi 17h la chaque jour.